di wax ne dañuy laabirante ak yéen ci xam-xam bi nga xamee ne mooy ilmul faraid waaye xam-xam la boo xamee ne xam-xam bu yaatu la boo xamee ne bu am solo la mu bokk ci lenn ci mu nekk lenn ci xam-xamu fiq lépp loo xamee ne wax nañ ko fi rek yàlla na doon ak njub yàlla bindal nu ko mu nekk yiwu yaatoo yaatu lépp loo xamee ne it xëy na du noonu ñu jéggalu ko rek te xam ne ak njub rek lañ ci jublu woon xam naa ne lu ñu dikk sax naan diw day doon xanaa ñu dem ba ci biir rek wax ji laaj ko waaye dañoo bëgg dikk rek ci maanaam miraas ak société Sénégal ndax xam ngeen ne gaa yi moom dañoo ragal miraas xam ma dee lañ ragal li jiitu miraas moom ragal nañ ko lool ba tax na dañuy am jafe-jafe pour téggu ko wala pour jàng ko te mooy li gën a yomb wala bokk na ci li gën a yomb ndax bu fekkee ne yow da nga koy jàng waaye dañ lay xamal ne la xam-xam bi daa jafe bala ngaa ñëw rek dañ koy def ci sa bopp bi boo ko jàng doo ko xam téere it xoolaat jaadu na ci ndax dañuy dem ba ca mujj ga rek ñu wàcc ko fa bu nit kii ñëw day fekk mu yokkat sonn tàyyeel xam gi day des xam naa ne dañuy leeral lan mooy miraas bu ñu ko leeralee ba noppi lan mooy àtte bi ban taxawaay la ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam am ndax sunna mooy li nga xamee ne moo ko dëgëral li nga xamee ne moo ko leeral ak yan taxawaay la ci asxaabul kiram am mooy saxaaba yi bu ñu noppee ci loolu ñu ñëw ci jëmmi miraas ak société Sénégal bu ñu ko waxee ci wàllum njàngale mi ak njàng mi ak jëfe gi ndax xam ngeen de bu yàggul rek am na fu mu doon miraas waa ji damaa tegal lu metti ci biir waxtaan wi xam naa danañ ko kii waaye damay joxe misaal rek mu daal di ne ma ki faatu de am na ñett ñoo xamee ne duñ doomi yoon te nag yoon am na ndax yoon moo tax nga am carte d'identité moo tax nga nangam kon boo ko tegut ci yoon day dal sa kaw ma ne ko sëñ bi metti na di léegi kon bàyyi naa ko miraasatuma bàyyil ma ñibbi comme man mun ma koo miraas ci yoon bàyyil ma ñibbi mu ne déet nañ toog waxtaan yu mel noonu da ngay am jafe-jafe boo ñëwee rek automatiquement dañ lay napp boo doonee ku amul fit wala boo doonee koo xamee ne kuy tiit nga wala boo doonee ku bëgg alal mën ngaa def lu bokkut ak la lislaam digal kon danañ ñëw ci jafe gi buñ noppee danañ ñëw ci positif yi mooy ijaabiyaat ak maanaam côté négatif mooy salbiyaat buñ noppee ñëw ci saafara si xam naa nag li ñu fi wax moom yaatu na lool du yomba matale ci ngoonuk tey gii waaye nag suñu kéem kàttan rek danañ leeral suñu kéem kàttan rek li nga xamee ne xaj na fi loo xamee ne leerut wala ko am laaj booy laaj nga laaj ko ci safinatul amaan li ihyaay sahr ramadan bi nga xamee ne ñoom ñoo taxawal lii muy liggéey bu am solo ñu ngi leen ci sant bu baax di leen ñaanal li leen wax na yeexe jëmmal gi rek waaye am na solo lool sëriñ Basiiru Coro mi nga xamee ne moo ci gën a ràññeeku ñu ngi koy ziyaare bu baax di teg suñu seer ak suñu nuyoo ci loxoom mu tegal nu ko mboolem sët sëriñ Baara yëpp ak sëtaat yëpp ak taalibe yeeg mbokk yeeg yëpp yàlla ne yàlla kàttanal ba ngeen gën koo man yàlla ne yàlla dëgëral yàlla na leen yàlla sàmm maa ngi ànd ak sëriñ Ousmane Bakke moom suñu Maam Mor Dendey nga xamee ne xam-xam bii ñu ma jox ma ci miraas ma ci xam-xam bii ñu ma jox muy xam-xamu miraas ma ciy waxtaan moom daf cee def téere nga xam mën naa ne sama sëriñ la ci wàll gi ndax man àggaguma ci def ci téere waaye moom def na ci téere di ko jàngale
dëkk bépp xam ko, réew mépp xam ko ci ak jotalam ak mbaaxam ak laabiram ak woyofam. dama ko wax rek mu ne ma nañ dem ak Ahmadou Gueye. kon dañuy dugg rek ci waxtaan wi ndax waxtu wi dafa gàtt. léegi lan mooy alfaraid? alfaraid baat bi lu bari la, maanaam farida moom mooy benn bi. baat bi ñu ngi ko jële ci alfard bi nga xamee ne maanaam ñu ngi ko jël ci alfard, maanaam farida moom mooy benn. li muy tegtale rek ci lughatan moom mooy loo xamee ne daa obligation la, loo xam ne waajib la. al waajib mooy loo xamee ne soo ko deful rek mbugal mën na la caa fekk. loolu lay firi, baat bi loolu lay firi. waaye nag bu ñu ko waxee ci wàll gi ñuy jàngale, muy ci fiq, muy wàll gi ñu nekk nii, mooy xam-xam boo xamee ne daf lay xamal ñi doon ak ñi du doon, di la xamal kenn ku ci nekk la muy am ci ñi doon. moom loolu mooy tënk bi ci gàttal. su ko defee kon day mel ne wax jooju wax ju gàtt la, waaye làmboo na lépp, ndax ab dafa ngi ci biir, na ma yàlla jégal ci kàddu gi. maanaam ko amul xel mi ngi ci biir, xale mi ngi ci biir, jigéen mi ngi ci biir, leneen ak leneen mi ngi ci biir. te jigéen ñi sax ñaare dañuy loru lool ci miraas. te am na borom xam-xam bu ne képp koo xamee ne xañ nga jigéen ab cëram ci miraas, ah sa kër mooy sawara, wal iyaasu billaah. yàlla nañ ci yàlla musal. loolu moom wax jooju wax ju wér la, ndax yàlla suñu borom wax na ko ci alxuraan. xam naa danañ ci ñëw. kon bu ko defee nee na mooy xam-xam bi nga xam ne daf lay xamal ñi doon ak ñi du doon, di la xamal kenn ku ñu nekk la muy am ci ñi doon. waaw xam ngeen lu ñu jekk-jekk rek du doon am na ay sart. te sart yi dañ ciy jaar jàll rek, muy ab fàttali, muy mu am ko faatu, xayaatul waaris, maanaam mu am kuy dund koo xamee day doon, day am xayaatul waaris. mawtul muwarras mooy ki ñuy doon mu nekk ku faatu, dégg nga, maanaam day am ku faatu, am ñi doon ñu ko fi nekk, ñu fi nekk liñ koy doon yi nekk fi. ñu ñett yooyu su amee rek miraas soo ko am. kon danga naan xayaatul waaris, mawtul muwarras, ak adamu wujudi maani min mawaani irsi. maanaam yi teree doon moom bu mu am. yi teree doon ñeent yooyu wala ñett yooyu ñooy sart yi teree doon bu mu am. yi teree doon nag ci tënk bu gàtt rek mooy yaakaar naa ne juróom-ñaar la wala juróom-ñett, ñu koy tënk ci isl ak risq. maanaam ci tënk bu gàtt rek ayn bi mooy al-li'aan, mooy ñoo xamee ne dañoo rëbbonte, ñooñu kenn du ci doon sa moroom, góor ak jigéen yu rëbbonte. xëy na sax dañ koy jàng ci téere rek waaye bari wut lu ñu koy gis. siin si mooy as-sabqu fi sabq bil mawti. ñaar ñoo xamee ne dañuy doonante ñu dikk fekk ñaar ñëpp faatu, xamuñu ku njëkk a faatu ku mujjee faatu. laam gi mooy al-li'aan. kon ayn bi mooy adamul istihlaal, maanaam adamul istihlaal mooy koo xam daa judd andaalewul bakkan. laam gi mooy al-li'aan, mooy ñaar ñu rëbbonte, kon kooku mooy laam gi. keef gi mooy alkufru, ñoo xam ne bokkuñu diine duñu doonante. te loolu bokk na ci yi nga xamee ne yonent bi leeral na ko ci miraas. raa gi mooy ar-riqu, mooy ab jaam du doon, des ko doon, moom day faat, maanaam moom dañ koy moom waaye du doon des ko doon. raasin gi mooy az-zina,
mooy koo xamee ne du doomu yoon kooku du doon. alqatlu mooy koo xamee ne dafa rey nit te tey ko kooku du doon. loolu mooy tënk bi ci gàttal. kon mel na ne ñii moom miraas moo dem fekk leen fa soo amee fulla bu ñu doon wala nga bàyyi miraas ma dem ndax loo ci def rek danga ko layoog sa borom te lu ñu la mën a jox jaru ko alal yaa dina jaru ko bànneex diggante bu gàtt la mu jeex te am mbugal moom mën naa metti lool mën naa nekk diggante bu gàtt waaye mën naa metti lool yàlla nañ ci yàlla musal te miraas moom mooy xam-xam boo xamee ne yàlla def caa tëkkoo te yàlla ci jëmmam féetaleel ko boppam séddaleel ko boppam moom moo ko lijjantil boppam. am na benn waykat bu ci waxoon ay bayit mu ne alhamdulillahi lasi tawalla xismal faraidi ala wa jalla bi nafsihi walam yakil qisman ala muqarrabin wala ala man nursila mu ne xam-xamu miraas yàlla moo ko jël féetaleel ko boppam séddaleel ko boppam jox ko malaaka jox ko yanant donte ne gannaaw ba yonante bi alayhi salaatu wassalaam leeram na ci lu bare bari waaye loolu dàquwut ak li borom xam-xam bi wax ndax wax yàlla mooy wax yonante bi wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha loolu la yàlla wax ci alxuraan mu ne yonante bi waxewul bakkanam lu mu wax rek wax yu la maa ko wax kon kooku moom waxam ji wér na su ko defee ñu bàyyi ci xel bu baax ndax bari na loo xam ne yàlla suñu borom day délégué bari na loo xam ne yàlla suñu borom su koy wax ak yonante bi bu la mu koy yónni yonante bi alayhi salaatu wasalaam day délégué jibril alayhi salaatu wasalaam alxuraan sax noonu la wàcce waaye bi mu wàccee ci làmmiñu suñu borom moom moo leeral loolu leeral miraas kon ñu bàyyi ci xel bu baax rek xam naa comme leeral nañ ko ndax leeral nañ ko ci atte bi moom farata la ci nit ki mu jàng ko farata la it bu fi nit ki jógee ñu defal ko xam naa danañ ci ñëw lu gën a yaatu bu ñuy wax ci wàllu al amal jëfe gi ndax yàlla suñu borom mi ngi wax ci alxuraan naan li rijaali nasibu mimma tarakal walidaan wal aqrabun walin nisaai nasibu mimma tarakal walidaan wal aqrabun mimma qalla minhu aw kasura nasiban mafruda yàlla suñu borom nee na góor ñi am nañ wàll jigéen ñi am nañ wàll ci li nga xamee ne ki faatu moom la fi bàyyi moo xam mu néew moo xam lu bari mu ne wàll la woo xamee ne yàlla moo leen ko jox moo ko farataal kon yow bu fekkee am nga fit capable nga ñu jël la ci suuf rek wala ñu wax ak yow rek nga dem def lu dul noona yaa ngi tukk sa borom wala yaa ngi léewtoog sa borom bi moom yàlla ñu yàlla dimbali te suturaal moom waaye képp kuy jàmbaarlu ak moom da nga koo xamut ndax koo xamee ne moo la bind tam moo lay faat te ba mu lay bind tàgguwu la bu lay faat du tàggu kenn te du la tàggu looy def bàyyi ko ci xel foo nekk it bàyyi ko ci xel miraas moom ki ko mën a def mooy koo xamee ne taqwallaahi mi ngi ci moom ragal yàlla gu wér mi ngi ci moom moo ko mën a def ndax jamono bi toll na foo xamee ne sax am ñoo xam bu ñëwee dañuy am cër ñoom fekk naa ko ba tàyyi nag waaye man su ma ñëwee bu ma ko diri sewut du ma ca def du ma ca dindi dinaa leen wax la ma xam nag toog lu ñu def nag ñoom ñoo yore responsabilité ba kon loolu ñu bàyyi ci xel bu baax bu ñu ñëwee ci sunna leeral nañ ko ci maanaam àtte bi lan la leeral nañ yu xaw a takku waaye bu ñu ñëwee ci sunna ci njàngalem yonente bi alayhi salaatu wasalaam yonente bi moom miraas daf ko yitteel goo xamee ne doon ci soññee ba ci asxaabul kiram am na ci ñoo xamee ne daf leen a seppi woon tudd seen tur ci mbooloo ma ne leen ñii kat ñu dégg miraas lañu ko mel ne Sayd ibnu Saabit loolu ab soññee la woon boo xam ne doon na ko def ngir xam na ne xam-xam bi teel a gàddaay lay doon sëñ Saadiw bu sa wax na ko léegi awlu ilmin yuntasa min ummati nee na mooy xam-xam bi nga xam ne dañ koy njëkk a jëlee ci sama xeet kon loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax kon loolu
ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax mu ne woon xam-xam la boo xamee ne moom la ñuy njëkk a jële ci sama xeet kon nañu góor-góorlu tey yii yëpp wane na ko waaw yii yëpp wane na ko muy yeex gee jàng ak négligé geeg ak yu baree bare yoo xamee ne am na ci waxoon naa léegi ne yàlla suñu borom moo ko séddaleel boppam waaye am na ci loo xam ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo ko leeral dañ ciy joxe ay misaal rek yoo xam ne dana doy sëkk bokk na ci li nga xam ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo ko leeral mooy yonente bi alayhi salaatu wasalaam moom ci jëmmam alayhi salaatu wasalaam moom ci jëmmam moo séddale tarika bi ak tarika bu ñu ko waxee mooy ki faatu li mu fi bàyyi moo xam bagage moo xam alal moo xam daam jur yépp mi ngi ci biir yonente moo séddale tarika bi nga xam nit ki bu fi jógee dañuy fay bor yi woyal ndénkaan yi bu ñu noppee daal di def taqsimul baaxi baynal warasati xam naa dañ ciy jaar jàll rek ci tënk bu gàtt rek ñu koy tënkee tadoomu taagi mooy at tajhiis mooy nit ki bu faatoo li ñuy koy waajal mu jëm ci jëmmam waxuma nag di dajal ak yooyu waaye càngaay ak loo xam ne daal day ànd ak moom mooy taagi ndeel gi mooy addu yoon mooy fay bor yi génne asaka bu fekkee génne wutoon asaka waaw gi mooy alwasaaya mooy woy la ndénkaan ya nag maanaam ci buñ ko xaajee ñetti xaaj benn ba ca la ñuy def ndénkaan ya te it ba ka muy dénk bu mu doon ko koy doon te la muy dénkaane bu mu doon lu yàlla tere miim gi mooy taqsimul baaqi baynal warasati mooy ñi nga xamee ne ñooy doon ñu doon lu des yii yëpp buñ ko jàllee am lu des ñu daal di doon waaye yii bu fa fenn ci alal ja yamee rek moom doon du am waaye nag nañ bàyyi xel ne sulu maanaam ndénkaan bu ci desee rek faaw alal ji des ndax ndénkaan li mu des lu mu tuut tuut rek dañ koy xaaj ñetti xaaj ndax day mel ne nit ki buy dund sax alalam dañ koo yiir ci alalam ba mu des maanaam loo xamee ne lu tollook sulu suba nga xam dana ca sànni soppandiku kon day mel ne jàng nañ ci xadis bu siiw koo xam ne dafa dikkoon di maye alalam di ko seedeloo yonante bi kon bu ko defee ñu bàyyi ci xel bu baax bokk na ci li nga xamee ne yonante bi alayhi salaatu wasalaam leeral na ko mooy doon suddusu ci maam yu jigéen yi maanaam doon suddusu ci maam yu jigéen yi loolu yonante bi alayhi salaatu wasalaam moo ko leeral ba tey doon suddusu maam bu góor fi muy doon suddusu di ànd ak sët yi mooy di ànd ak doom yu góor yi maanaam di ànd ak sëtaat yu góor yi mooy doom yu góor yi nga xam ne ñoo bàyyi ko ci doom yu góor mooy sët yu góor yi ibnul ibni loolu yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo ko leeral ak yeneen yoo xam ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam leeral na ko nga xamee ne yonente bi moom xam-xam bi xam-xam bu ko yitteeloon la bu ko yitteeloon boo xoolee mi ngi wax ci benn xadis mu ne taallamu alfaraida wa allimuha annaas maanaam ni ngeen jàng xam-xamu miraas bi te ngeen di ko jàngale ndax fay nii imir un maqbuut man nit laa koo xam ne damay faatu dégg nga wa anna al ilma sa yaqbidu wa tasharu al fitna xatta yaxtalif dégg nga al isnaani fil farida dégg nga falaa yajidaani man yafsilu baynahuma loolu la yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax nee na maanaam danañ dem ba yegg foo xamee ne ñaari nit sax danañ am jafe-jafe ci xam-xamu miraas waaye du ñu am kenn ku leen gàgganti dañuy wër ku leen dimbali waaye duñu ko am loolu nag moom ñu bari xam nañ ci dara xam naa ne mënoon naa gën a yaatu ndax ñëwaguñ ci thème bi dëgg-dëgg beneen bi mooy boo xoolee yonante bi taxawaay yooyu mu ci amoon gannaaw ba it saxaaba yi ak taabiin taxawaay yooyu lañ ci am ba mbir yi yëmut ci yonante waaye yonante bi jógee na fi sax ñuy jubbantewaat ay masala ñuy jubbante xam ngeen ne masala
mustaraka. Omar ibnul Xattaab radiyallahu anhu moom moo ko jubbantiwaat, ndax bi mu ko njëkkee gaar mu àtte ko ci ëllëg sa moo gaaraat ko mu àttewaat ko ña mu àtte nag ne ko sëñ bi li nga def moom ànduñu ci. Omar daal di xalaataat, bi mu xalaatee xalaat xam ne nag li ñu ko wax noonu la, mu dellu gannaaw daal di koy àttee noona. ñam njëkkoon a àttee ñëw di kalaami mu ne leen loola moom wees na. te masala boobu maanaam ki faat dafiy bàyyi, maanaam boobu rek laa joxe misaal, ñoom saxaaba yi yittewoo gi nga xam yittewoon nañ ko xam-xamu miraas. ki faat dafay bàyyi jëkkër ak yaay ak mbokk yi ci wàllu ndey ak mbokk mu góor mi bokk ak ki faat ndey ak baay. noonu la masala bi demee. yaay moom day jël sudus, mbokk yi ci wàllu ndey jël sulus, jëkkër jël nisfu. alal ji day jeex, alal ji day jeex. yoon mu njëkk bi da ko àtte noonu mu woy. yoonu ñaareel bi nag moom ña loola dal moom daal di kaas léeg-léeg kaas day baax, daal di kaas biñ kaasee mu daal di dellu gannaaw ca loola ne leen kon léegi nañ ko àttewaat. léegi nag ñoom ñu ne bàyyi ji nga xamee ne moo nu bëgg a xañ suñ bàyyi jooj dañ koy def kem am mbaam rek, dañ koy def am mbaam. ñun léegi nday lañu am, amuñu bàyyi. ñu ànd ak ñoom ca loola daal di leen boole suddu suba ñu donn ko, nga xam ne suddu suba bu ñu fay donn dañuy donn ci wàllu ndey, nga xam ne ñoom ak doomi ndey ñooy tolloo, foofu amul góor ñaar jigéen benn. xam nga yooyu ay mbir la yoo xam ne mbir yu yaatu la. waaw ay mbir yu yaatu. ba tey masalam ak dar ya xam nañ ko, ay masaayil bari nañ lool. léegi lan moo tax ñun ci jamono bii nii, lan moo tax ñun ñoom lañ jàngoon rek ñun moom la ñuy tari, maanaam duñ toog ba corriger menn masala ñu ne masala mi kat nii la waxtaan ci. ndax masala mën nañoo gaar ñu booba ñoom bu leen gaaroon ñu am ci solution, waaye ñun moom dañoo néewal lool, gàttal lool. moo tax boo yeexee sax, waaye nag yàlla ñu yàlla dimbali rek te jéggal nu, boo yeexee sax léegi-léegi mën ngaa kii. ku mel ne Malik radiyallahu anhu, yàlla na ko yàlla doolee gërëm. ku mel ne Malik nga xamee ne moom ci taabiina yi la bokk, moom ci jëmmam jubbanti na masala, maanaam jubbanti na masala mooy almalikiya, masala almalikiya ndax mook Sayd ibn Saabit wute nañ foofu. ndax masala boobu maanaam mbokk ci wàllu baay, maanaam almalikiya jëkkër dafiy nekk ak yaay ak mbokk yi ci wàllu ndey ak maam ak mbokk ci wàllu baay. bu fekkee Sayd ibn Saabit moom ngir ak maanute rek, ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk yaa ngi ci maanute, waaye xëy na ngir bëgg lu gën a woyof rek, te booy xool day mel ne moom moo gën a woyof. moom bi mu joxee jëkkër ab cëram muy nisfu, jox yaay ab cëram muy suddusu, mbokk yi ci wàllu ndey ñoom dañuy daanu, maam moo leen yiir. kon day mel ne maam moom moomoon dëy yi, ndax mbokk yi ci wàllu ndey bu leen maam yiirut woon mbokk mi ci wàllu baay du am dara. waaye maanaam kii moom Maalik moom dana léegi maanaam maam day jël ñaari des, mbokk ci wàllu baay du am dara, comme bu fi maam ñëpp doon du am dara kon du am dara. ku mel ne Sayd ibn Saabit moom da leen ko séddale, jox maam benn bi muy ab suddusam, mbokk mi mu jox ko benn bi muy albaaqi. nga xamee ne maam du yiir mbokk, waaye daa jaare ci doomi nday yiir mbokk. léegi-léegi da ngay gis ku bëgg lu yomb lool, yor ay yu kenn xamul ay application, baax na nag. am naa ci koo xam ne daa dem ba Dakar yor application bi, dem ba Dakar di miras ab taalibe bi, dem ba nga xamul nu muy utiliser application bi. moo ma téléphone ni ma sëñ bi dama amoon suma taalibe bi mooy miras, maa ngi nii application bi
laa yoroon mënuma koo kii nga xamee ne yow bu fekkee ne xarañoo itqaan bu fekkee amut ci yow bu fekkee ne xarañ gi nekkut ci yow mën naa am sax nga am jafe-jafe bi ma daal ko koy defaral yónnee ko ci WhatsApp waaye bis boobu moom arrangé woon na ma ndax yónnee na ma aw ñaari junni waaye yooyu yu mat a bàyyi xel la yooyu yu mat a bàyyi xel la lu mel ne sibhu malikiya mook almalikiya ñuroo nañ ndax maanaam foofu fa mbokk ci wàllu baay nekkoon mbokk ci wàllu ndey ak baay moo fay nekk rek ba tey masal bi noonu lañ koy attee nga xamee ne yooyu yu mat a bàyyi xel la yoo xamee ne yu mat a bàyyi xel la kon maa ngi doon wax ci saxaaba yi ak taabiina yi taxawaay bi nga xamee ne amoon nañ ko ci faraayit mooy xam-xamu miraas nañu amaat yitte fonk xam-xam bii fexe ba buy sànku wala bu fiy jógee bu mu jógee ci ñun loolu bu ñu ko defee rek yàlla mën nañoo suturaal mën nañoo dimbali dégg nga léegi dañuy ñëw ci xam-xamu miraas ak société Sénégal xam-xamu miraas ak société Sénégal sëñ bi xam-xamu miraas xam-xam la boo xamee ne lu mat a bàyyi xel la lu mat a góorgóorlu la lu mat a sonni dañuy njëkk rek ci at-ta'allum wa ta'lim mooy jàng gi ak jàngale gi xam ngeen ne xam-xamu miraas boo jugoon ci jàng ko def ci yitte mën naa bañ a mat at sax nga xam lépp ndax aayaat yi nga xamee ne ñoo di ci alquranul karim di jàngale xam-xam bii soo ko jàngoon ñu firi la ko firi mu leeralal la ko moom doy na sëkk ci nga xam-xam-xamu miraas waaye ñiy jàng ñu ci gën a bari jànguñu ñiy jàngale day mel ne yoon wi des na ndax sëñ bi ñëw nga naan ko ay tawaafuq ay tamaasul ay tadaaxul ay tabaayun maanaam nit ki léeg-léeg da nga ko jàngal wax ko benn baat du ñëwaat ndax baat bee jafe ci moom waaw loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax ndax war nañoo mën a jàngal nit ki ci njàngal moo xam ne njàngalin mu woyof lay doon moo xamee ne nit ki dana ko xam-xam gu wér ñi jàng it ñu bàyyi xel ne jàng àndut ak yenn yi day xam-xam miraas bi daa wuuteeg yu bare bari day mel ne mathématique rek 1 plus 1 égale 2 xam-xamu miraas noonu la demee xam-xamu miraas noonu la demee fi mu toll nii boo doon miraas nga miraas 1 milliard benn faay boo ko defee rek da ngay tàmbaliwaat à zéro benn faay boo ko defee da ngay tàmbaliwaat à zéro moom du la may dara moom da ngay xam lépp wala nga fàtte lépp mu 1 plus 1 égale 2 ñoo yam kon li nga ciy dégg ne xam-xam la boo xamee ne boo koy jàng da ngay ànd ak sam xel ànd ak ràññee ànd ak xam ba tey téere yi ñu koy jàngalee téere yu baree bari maanaam liñ ci jàngale yaatu na waaye xam-xamu miraas dañuy dem ba ca mujj ga rek ñu wàcc ko fa nga xamee ne yow mën naa am sax boo tollee ci takk soxna mën naa am sax mën ngaa dem bay xaajal téere bi ñu takkal la soxna nga baax a téere bi loolu ñu bari bari dal nañ ay téere waaye yëggaluñ ko ay yitte commerce yaa ngi lijjanti benn kii ñu wax la ko bis boobu nga gëj a jàngi si wala yeneen ak yeneen tey sax mën naa am da nga amul paas moo tax nit ki di nga koy wax boo bëggee mu jariñ ko donc nga koy teel a wax waaye doo dem ba ca mujjug téere ba rek nga wàcc ko fa kon loolu lu mat a seetaat la su ngeen xoolee maanaam ñi naan xam-xam daa jafe yëpp xam-xam miraas daa jafe yëpp boo xoolee ñun jànguñu ko uniquement maanaam jëluñu téere boo xam ne day jàngale miraas ñu tàmbalee ko comme lu mel ni ki sa waraqul xaayit wala matnu rahbiya wala yeneen téere yu mel noonu wala alfaraayit wala téere yu mel noonu nga xam day jàngale miraas da nga tàmbalee ci mujj gi dem bala ñu ko jàng sax ñu ci gën a bari ñu ko jàng wala ñu ko jàng dañuy dem ba jàmbaare ci xam-xam lool ndax gëm nañ ne xam-xam bi jafe na jafe goo xam mënuñu koo jàng léegi nag bu fekkee ne ay téere yi nga xamee ne moom la ñuy tàmbalee jàng ay muxaddamatul isya ay risaala yu mel noonu ñu bari bu ñu koy jàng dañuy ñëw ba egsi ci bunt bi ñu tëb ko yaakaar naa matagut at am naa benn donga muy jàng risaala mu ñëw ba miraas yàlla xam na ko mu ne ma dama koy tëb ma ne ko sëñ bi kaay jàng mu ne dama koy tëb ñu dem kaw dem dikk moom ba nuy jàngu
ndax majaalis bi mu njëkkoon a nekk li mu gisoon mooy ku egsi ci xam-xam bi da nga koy tëb moom loolu moo nekk ci bopp bi loolu moo nekk ci bopp moom boo ko jàngaloon sax du ko xam ndax moom gëmloo nañ ko ne xam-xam bi daa jafe ba noppi amutul leen lu mu ciy teg waaw dangay gis ñoo xam ne dañuy nekk ay borom yi xam-xam mën a bind neex xel mën a jàngale waaye dañuy am jafe-jafe xam-xam bi ñuy jàngale xam-xamu miraas ñu bàyyi xel bu baax ci li ma wax lu mel ni ki yooyu ma fi tudd du dama koy tuutal wala du dama koy déedéet damaa bëgg ñu xam ne rek xam-xam toll na foo xamee ne tey maanaam tey cër yi alfuruut maanaam juróom-benn la cër yi juróom-benn la mooy ar-rubu as-sumun as-sudusu sulusaani ak sudusu ak nisfu juróom-benn cër yi boo ko xaajoon tey nga ne nisfu rubu ak sumun ñoo bokk ikiri ñooy nawul awal nga jël sulusaani sudusu naw saani automatiquement da ngay xam bu ñu dajee aslul masala li muy doon ndax ngir nga mën a miraas faaw nga génne aslul masala automatiquement da ngay xam ndax da ngay xam ne benn cër rek boo ko fekkee ci miraas maanaam benn cër rek boo ko fekkee ci masala bi maxrajab cër boobu ngay jël nga def ko aslul masala maanaam benn cër boo ko fekkee ci maanaam benn cër boo ko fekkee ci masala bi maxrajab cër ba ngay jël def ko aslul masala xam nga loolu yomb na mu tane ngay sonal nit ki ci at tamaasul ay tadaaxul ak yooyu tey bu ma ñëwoon fekk ñaari ñuy doon nisfu aslul masala dama koy def 2 rek kenn ku ne ma jox la 1 mu jeex léegi nag bu fekkoon nisfu daa ànd ak sudusu wala sulusaani su boobaa ku ma àndal ci ñoom aslul masala 6 lay doon bu fekkee rubu dafa ànd ak ñett maanaam kuréel bu njëkk bi rubu dafa ànd ak kenn ci kuréelu ñaareel bi aslul masala 12 la bu fekkee ne sumun dafa ànd ak kenn ci ñett yi mooy kuréel bu mujj bi aslul masala 24 la loolu yomb na loolu méttiwut baneen bi it mooy kon kiy jàngale am na jafe-jafe waaye ki niy jàngal it am na jafe-jafe ndax yow bu fekkee ne yow da ngay jàng te yow mënoo xaar dara maanaam lii ay programme ci dëkk bi yëpp nga bëgg a dem jàng nga dul def ci jëmmam jàng maanaam da nga dul wéer sax bay jàng lii ay programme yëpp boo ko bëggee dem ci dëkk bi ngénte yeeg ciit yeeg dëj yeeg ngénte yi ak céet yeeg dëj yeeg màggal yeeg cant yeeg jàng boo koy def da ngay jàng te xam ne da ngay jàng maanaam dox bu bari beeg yooyu yëpp bu ko yàkkamti ndax bis dana ñëw nga féexuk mën a def yooya mën a dem ci yooya la nga bëgg it wala ci yàlla dimbale mën nga ko am kon yooyu ñu bàyyi ci xel bu baax maanaam kon kiy jàngale am na responsabilité ci ki muy jàngal kiy jàng it am na responsabilité ci ki koy jàngal ak li muy jàng mu fexe ko xam bu baax a baax baneen biit mooy maanaam mu di ko jëfe maanaam tey diw day doon moo gën a yomb maanaam dem fekke ko gis bokk ca lijjanti ba moom loolu dina la dimbali ci lu bare ndax ñi ñi toppante ak ñi ñi topp ak liy dugg ak liy génn yooyu dafa mat a xam ndax xam-xamu miraas pour nga man ko faaw nga man wàllu mathématique ak yu mel noona ndax du ay ñëw ay séddale cër rek waaye léeg-léeg nga ñëw ci kër ñu ne la kër gi ñun dañuy miraas kër gi miraasuñu xaalis am na ñoo xam ne bëggu ñoo génn seen kër yi baay wala seen kër yi maam léegi nag nga di ko lijjanti loolu ñu bàyyi ci xel bu baax kon njàng mi daf cee bokk di ko jëfee waaye li mat a leeral ba mat a leeral mooy maanaam muy kiy jàng ak kiy jàngale ak xam-xam bi ci boppam ndax xam-xam bi moom wax yonante moom du mas a ñàkk a am day am rek moo tax xëy na yii am sàggane geeg yu bare bari su ko defee kon kiy jàng na ci bàyyi xel bu baax góorgóorlu ci léegi nag ñu ñëw ci tomb bi nga xamee ne mooy maanaam jëfe gi nga xamee ne kooku moom moo gën a nekk jafe-jafe ndax léegi dañuy miraas ba noppi
suñu miraasee miraas mi fi muy mujje mooy ci tribunal lay mujje yoon maanaam day mujj foofu da ngay ñëw ñu ñëw ba noppi ñu ne la yaay miraas benn waaye ne la sëñ bi ma gis la mu gis na ah diw mii kat diw mi bàyyi ci xel diw mi day doon waaye jubóowul woon ak meer bi loolu ci yoonu miraas maanaam diw mi baayam da koo tëkk baayam génne woon na ko kër gi yooyu bokkuñ yooyu bokkut ci xam ne leeraloon naa lan mooy tere doon xuloo sa baay moom terewut a doon ndax mën naa am ngeen bokk lu ngeen bëgg rek mën naa am sax lam lay mere nekkul lu yàlla gërëm waaye mën naa nekk loo xamee ne da ngeen a bokk lu ngeen bëgg rek kenn ku ne mënu koo bàyyee sa morom ngeen meronte waaw bu ko defee nag yow yaay am fulla am fayda wala ñu jël la ci suuf ne la sëñ bi wala maanaam fukki junni ngi nii nga def nangam léeg-léeg sax duñ la jël ñii miraas ñoom seen jëm ñooy ñëw ne léegi ñu 1/8 lañ ciy am loolu fu ñu ko jàng fu ñu ko bind moom ñaar doo nga mën a am moom damay fayiku ngeen waxtaan ba jiboo ñu fay la waaye laa bu fekkee ne fayikoo nga ne damay miraas te yàlla tax boo miraasee te yàlla tax lu ñu la jox nga gërëm loola te it boo miraasee ba noppi maanaam PDF bi maanaam këyit bi da nga ko résumé nga def seen signature nga photocopier ko légaliser ko denc ko barki dama may waxtaan ak kenn ci ñoo xamee ne dañoo jàmbaare lool ci xam-xamu miraas mu ne ma sëñ bi dama am miraas moom miraasoon 2007 ba 2024 ñu indil ma convocation 2007 la ko miraasoon 2024 dañu ko indil convocation moom ki ko miraasoon te lu tax ñu indil ko convocation mooy maanaam kër ga lañ miraasut woon ndax kër ga yaakaar naa baay bi dañoo wax ne daa am ku mu ko jaay ci doom yi bi ñuy miraas nag miraasuñ kër ga am ñu jàpp ne xëy na jaayu ko kenn dañoo def ak njublan ba miraasuñ kër ga ñu xëy ñu indi ko convocation mu dem wuyu ci ba muy wuyu ji daal yóbbaale ay kayitam ak yépp àgg jox leen ñu xool maanaam commissaire bi xool gis ne kii li mu def méngoo na ak yoon mu bàyyi ko mu dem nee na ba léegi woowatuñ xam kon yooyu mat naa bàyyi xel ki man sama góor gi ma doon ñettali léegi damaa ñëw di miraas mu ne ma kii faatukat moom ñetti doom yoo xam duñ doom yoon la fi bàyyi ñaar ñi moom duñ doom yoon waaye ki ci des moom amoon na ko sax afaa muy takk yaayam waaye gannaaw ba daa takk yaayam ma ne ko mu ne waaw mu ne ma waaw léegi nag loolu bu amee ba noppi yow nag di ma jéem a kii di jéem a dox sama maay dinaa loolu bu amee ba noppi yow nag na nga xamee ne yoon moo la tënk waaw ndax yoon moo am kayit moo tax nga am kayitu juddu waaw yoon naa ngam moom kon yooyu da nga koy teg ci yoon ma ne ko sëñ bi mu ne ma ne ko miraasatuma mu ne ma looy wax ma ne ko miraasatuma damay ñibbi mu ne ma sëñ bi déet du noonu ma ne ko damay ñibbi ndax man maanaam Tuubaa gi dong laa jógee asalem daanaka quartier booba damay bañ di tudd quartier bi yëf yi di leer daanaka quartier booba asalem soréewul moom ma nga jógee Dakar te loolu ko tax a jóg moom bu fekkee mën naa woowi kaneen wala mu ñibbi Dakar ba jamono neex mu ñëwal ay ca ma ne ko miraas ma damay dem ñu mujj négocier ne ma léegi kon nooy def ma ne ko ni may def daal mooy su ngeen bëggee ma miraas nañ koy teg ci charia mooy ñii moom duñ doon ñu nekk fa miraas moo gën a yomb miraas doo ko def sax ci 5 minutes waaw ñu nekk fa xam naa ijaabaat ak salbiyaat ak yooyu yëpp ñëwuñ ci nag waaye nag ñu jéggal na ko ñu nekk fa ba mujj gi mu nangu ñu miraas ko ci sariya waaw bañ miraasee ba noppi mu jënd lu baree bari jox ko ñooña ma ne ko loolu moom sañ nga ko sa àlla la waaw loolu moom du ma la ko tere sa àlla la léegi damay ijaabaat ak salbiyaat dama ciy ñëw rek maanaam lu ci nekk ma indi aaya alxuraan tëje ko nee nañ waxtu wi jeex na su ko defee ñu yamale ko foofu waaye ijaabaat ak salbiyaat ba ci jëfe gi sax lu bari waxuñu ko lu baree bari waxuñu ko ndax xam ngeen nit ki moom saa yu teggee la ko sariya sant rek mu def erreur ndax bu fekkee sariya daf laa wax nga am ñeenti soxna nga am lu ëpp ñeenti soxna problème am na ndax
maanaam soxna lu ëpp ñeenti soxna moom duñ doon ndax loolu sariya nanguwu ko ci sariya laay wax sariya nanguwu ko yooyu moo tax chaque jour boo jàddee yoon rek day répété wu day feeñ ala kulli xaal day feeñ ala kulli xaal day feeñ donte na bu ngeen ci amee ay doom sax muy lu ëpp ñeenti soxna boo ci amee ay doom sax doom yoo moom dañuy doon ndax al waladu lil firaas ak yeneen yoo xamee ne maanaam ci problème yoo xam nit ki daf koy jànkonte ci miraas yooyu yaatu na lool waaye bu ñëwee ci ijaabiyaat indi ay alxuraan bi suñu borom di wax ne képp koo xamee ne ayaat miraas yii jëfe nga ko ni ko yàlla waxe tilka xuduudullaahi wa man yuti llaaha wa rasuulahu nudxilhu jannatin tajri min tahtiha al anhaaru xaalidiina fiiha wa zalika al fawzul azim loola yàlla dige kon loolu rek mooy njariñ li ci nekk muy képp koo xamee ne def nga ko ni ko yàlla diglee di nga am àjjana joo xamee ne àjjana ju yaatu lay doon te àjjana jooj da nga fay sax te loolu nee na yàlla suñu borom nee na loolu mooy texe gu mag gi kon mat naa jëfe bu la daray àddina jaral ngay def lu bokkut ak loola na nga ko jëfe rek te yàlla tax beneen aaya bi nga xamee ne moom lañ koy tëje ci salbiyaat mooy maanaam problème yi ci nekk mooy jafe-jafe yi nga xamee ne mën na la caa fekk saa yoo xamee ne def nga lu bokkut ak la yàlla digle mooy aaya bi sës ci biir rek wa man yaxsi llaaha wa rasulahu wa yataadda xuduuduhu nudxilu naaran xaalidan fiiha wa lahu azaabun muhiin yàlla suñu borom nee na képp koo xamee ne maanaam mooy nga yàlla ci lii te mooy yàlla mënta weesu rek jox ko lislaam joxut wala di gënale wala di parparloo loolu yëpp ak mooy yàlla la wala di xañ jigéen ñi waaw bu ko defee nee na képp koo xamee ne mooy nga yàlla ci lii maanaam sa kër mooy sawara wala iyaasu billaah te nee na sawara soosu mbugal ma nga la fay xaar mbugal mu méttee kon bu ko defee ñu bàyyi ci xel bu baax nit bu fi jógee yàlla moo bind dee bind dund nit bu fi jógee ngir yàlla nañ gaaw miiraas ko ñu lijjanti ko ndax ci ngay amee sañ-sañ bëgg a soppaxndiko la nga soppaxndiko ci sa alal ndax doomu aadama alal da koo jege bu gisee ñuy dëkke alalam wala ñuy def alalam lu dul noona te mu am ci àq rek loola day metti ci moom xam naa xaabaabal naa maa ngi jéggalu bu baax di siyaare bu baax di ñaan wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin jërë ngeen jëf masha Allah jërëjëf sëriñ Xaadim Sugu mel ni waxtaan wi am na solo lool yaatu na xañ na waxtu wi dana xaw a yaxat tàmbali te xam-xam yi di xam-xamu géej xam-xam boo xamante ni mu ko waxee xam-xam bu yomb a jàng la waaye xam-xam bu yomb fàtte la xam-xam la boo xam ne danga koy jàng di ko jàngale wala nga jàng ko di ko jëfee bu dul loolu boo ko doon jàng fukki at du tax nga xam ko wax na ko ni xam-xam la boo xamante ni jëmmi miraas bala maa ngi jéggalu bu baax di dalal suñu kilifa gu baax gi sëriñ Cheikh Bara moom suñu Abdou Lahad mel na ne bii ngay wax ci la ñëw ñu koy nuyu bu baax di ko ziyaara ci taaral gi mu taaral jotaay bi moom mboolem ñu fi toogal di njabootu suñu baara gépp ñu leen di ziyaara bu baax a baax waaw mel ni ko sëñ Xaadim waxe dondu balaa am faaw ñett mbir yi am faaw dina am ku war a dondu kuy dund am ku faatu ba te bàyyi fi lu mu war a dondu am ku faatu te it li war a tax ñu dondu benn ñàkku ca wax joxoon ci ay misaal nit ki balaa dondu daa am moom daa am ku amul mënta dondu xale bi judduwaaliwul bakkan du dondu te duñ ko dondu pourquoi du dondu mooy nit ki nekkee ci ëmb rek dañ koy bàyyi waayal xel ab cër bu judduwaale bakkan doon daa judd ju tudd ko ñetti fan mu faatu day dondu waaye bu juddoo te jooyul du dondu wax na ko ak yeneen ñaar ñu rëbboonte te doom ji juruma ko jur naa ko ak yeneen ak yi ci nekk ci ay xat-xat ak ni jamono doxe boroom xam-xam yi sax wax nañ ni li gën ëpp sutura mooy ginnaaw ki faatu am nga sañ-sañu génneel ko ci sulus bi dara saraxel ko wala dafa ko waqf ndax yaakaar naa ci Riyaadu Saalihiin ci xadiis njëkk yi am na benn mag mu ñëwoon ci yonte bi di ko wax ne ko dafa bëgg na saraxe alalam jëpp yonte bi ne ko loolu amoo ci droit te loolu kenn amul droit maanaam dafa jógoo jël alal jox ko benn doomam daal koo xam ne dafa sonn ci moom li sama doom laa daa sonn ci moom dafa bëggoon may sama alal jëpp yonte bi ne ko loolu amoo ci droit bu nemaat bi si yàgg mu ñëw ne ko dama bëggoon sarax ma may ko sama xaaju alal ji
yonent bi ni ko loolu ba tey amoo ci droit mu ne ko boo xaaj ñetti xaaj ñaari yonent bi ni ko loolu amoo ci droit mu ne ko boo xaajee ñetti xaaj benn bi yonent bi doo ko nangu xam ne kon nit ki balaa faatu lim sañ may joxe ci ay ndénkaane wala dara ci àllam mooy bu xaaj ko ñetti xaaj benn boobu sañ see dénkaane bu fi jóge woon ñu defal ko ci ay jàkka wala ñu saraxel ko naka noonu li tax may wax sax mooy bu fa bàyyi woon doom joo xam juddugul ci yoon li ëpp sutura mooy njaboot gi dajaloo ci néeg surtout mag ñi buñ ko xamee waxtaane ko gone ya seen ndijaay ya wala seen bàyyi tax wala seen xarit yi ñu leen fa teewal seen kilifa ñu waxtaan ko ci biirum néeg ñu compal ko loo xam te ni dañ ko koy may suturaale ko xale bi ndax xañ na buñ ko waxee ba naan yàq àddinaam te buñ ko waxee ba coow li gin dem dina yàq àddina gi fi jóge loolu borom xam-xam wax na ko xam te ne mën na noo ñëw ñu ne góor ñi kat kenn ko war naa am 1 million ñu woo góor ñi kenn ko na nga yëkkati 100 000 ñu dajale ko diw kat xam ngeen ni moom ni mu demee waaye nañ ko suturaal seen waajur fi jógee kenn ko ne génn 100 000 bu dee 9 personnes la muy 900 000 ñu jox ko ñoom ñëpp kenn ko ne am 900 000 kenn du xam dara ñu suturaal ko waaye nag li nit ki amul droit mooy suñu borom seddu ko nga ne dama koy sedd loolu moom kenn amu ci droit nga ne dama koy sedd suñu borom seddu ko waaye sañ kaa jël sa alal ji maye ko waaw ngir rafetal ngir suturaal ko mu waxaat fi yeneen yu am solo kam ki nga xamante ni day bëgg a miraas te xañ na xam-xam bi amu ko ndax xam-xam la boo xamante ni bu yomb a jàng la li ma ko waxee léegi waaye yomb takk yaakaar naa sëñ Bass mi bi ñuy def bac 2017 xam 2018 yaakaar naa moo ñu yoroon miraas ci excellence ndax programme bac bi Al Azhar ku ko xam-xam ni miraas la waaye moom mii dafa yaatal te baax waaye noonu lañu la ko jokkoo waaye loolu mooy xam-xam dangay wut fu ne nga wuti fa ku ne andi ko ngir mu yaatal yaakaar naa suñu xarit li nga fa wax ci xam-xam bi wax ko ci jamono ji ak actualité ak ni mu demee xam ni xam-xam loo xam dafa wax laaj ijtihaad wax na ko nee na Seydina Omar defoon na ci ijtihaad ci masala bi ñu wax masala omariya wala ximaariya nga xam te ni maanaam dañ mujj baay bi duñ ko limaale ngir mu bañ a xañ doomam ji wax na ko ci masala malikiya ba tey moom gis na ni Sëñ Xaadim jamono toll na foo xamante ni boroom xam-xam yi dem ba man ko lool dëkke ko di ci bind ay téere xam liñ ci jànkonteel ci kër yi ñu toogaat ci ak biir la am lël waxtaan ci tëgg ay masala yoo xamante ni yii kat bu demeete nii masala mi war naa am maslaha waaw ni masala mii kat saa su demeete nii war naa mën a am maslaha mii waaw ñu maslaha ko nii defee ko nii ndax nii lay gën a rafeta te nii lay gën a jube kon loolu yi Sëñ Xaadim ñëw na ci muy xam-xam boo xamante ne wax na ni ndaw ñi dañ koo ragal xam-xamu miraas waree su ko ragal ndax boo demee ci école tubaab yi ak arab anglais yëpp xam-xamu mat boo commencé rek CI commencé jàng waaxid zaid waaxid alif plus 1 plus 1 égale 2 kon xam-xam miraas ni ñu teelee jàngale mat noonu la ko war a teelee jàngale kenn waru koo jàng risaala ba ak si tëb ko wala mu xatma xisee wala beneen téere bu koy jàngale ndax boo ko ragalee doo ko man te xam-xam la bu gàtt nag am na ay tomb yu ñu ci def yoo xamante ni moom mi wax sax 1 an waaye lu yées ñetti weer mën nga see jàng téere boobu ba nga xam téere boo jàngaat toppaat lay doon ak ay masala yu raar yi ñëw te masala yu raar li feek doom am na miraas moom li feek doom am na jafewul doom ju góor saa su amee ci miraas rek daanaka ku xaw a dañu réer tuuti mën na ko saa su doom ju góor amee rek ndax bu doom ju góor amee ñiy dondu dootul bari waaye bu doom ju góor amul nag moom foofu la miraas di commencer lu ñi gën a jege lu ñu gën a ñàkk rek miraas mi di gën a laj ba ci aaya kalaa la wante boo xoolee alxuraan li mu ci indi ci ay aaya bariwul boo demoon ci suur nisaa yi indi na ci walakum nisfu indi na ci yusikum ñaari aaya yoo xam ne boo leen boolee day mat sumun waaye wax na cër yëpp muy juróom-benn cër yi am ci miraas moo xam muy rubon mooy alal ji bu ñu ko waxee rubon mooy nga xaaj ko ñeenti xaaj jël benn xaaj bi joxe wala mu ni nisif mooy nga xaaj ko ñaari xaaj jël benn xaaj bi wala lu mel ni sulus nga xaaj ko ñetti xaaj wala sudus nga xaaj ko juróom-benn xaaj kon ñu jéggul mel ni kàddu gi waxtu bi dafa xaw a xat dog jot na waaw mel ni kii bi dog na jégalu baax baax kon la sant Sëñ Xaadim waxtaan wi matal na yaatu na rafet na ñaan suñu borom nangul ñu xanaa kon jox suñu sabaar mu ñaan rek